leen jàmm daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëy utali pencum ndaw réew ma di assemblée nationale. L'Observateur ne la ko waral moo di député yi askanu Sénégal faloon te nu bokk ci 14e législature bi tey ci altine ji lañ leen di teg ci seenu toogu. waaye journal Futurs Médias bi nee na benn toogu bi di toogu ki nar a jiite assemblée nationale di président assemblée nationale jur na coow ndax ku nekk ci gaay teg nga ko bët. waaye Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal dañ caa gën a fës ñaari coalition bokkoon ànd ci élection bi lépp poste nar na leen a tàqale ndax waa Wallu Sénégal ak PDS nee nañu Lamine Thiam mooy nekk seen candidat te lépp président Abdoulaye Wade moo nekk ca gannaaw. waa Yewwi ñoom it pëccëxoo am ci seen biir ndax Ahmed Aïdara nee na mbër lay doon ci bile poste. maire bu Dakar di Barthélémy Dias moom it ne waa Yewwi Askan Wi moom la ñu tànn tax journal bi jàpp ne bii poste moo nar a wane xelu sa luy ndaw yi ci biir mbooy gi waneet daagu jinne yu màggat yi. Vox Populi ne lu ci mën di am daal xel ñaar am na ci diggante Yewwi Wallu ak Benno ci kan moo nar a jiite pencum ndaw réew ma di assemblée nationale. su aane dëgg la ndax pëccëxoo moo am ci coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal te Benno Bokk Yaakaar moom lépp la njiitu réew mi di président Macky Sall tëj ndax kenn xamul fan lay aw ak kan la tànn. Direct News mel ni ko naan axakay yéenekaay bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war ko gëm moo di ne waa Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba lan tànn ngir mu nekk président assemblée nationale. Mariama Sarr nar a nekk première vice présidente. Oumar Youm nar a doon président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Les Échos ne Benno Bokk Yaakaar kay lalu nan ba tànn kan lan nar a teg ci toogu gi waaye ba fii ñoom xamagun kan la. bu fekkee nag intercoalition Yewwi ak Wallu ñoom pëccëxoo ak réeroo moo am ci seen biir ndax Wallu Lamine Thiam lan tànn. Yewwi ñoom réeroo am ci seen biir. Barthélémy Dias di maire bu Dakar ni moom lañ tànn. Ahmed Aïdara moom it bokk ci Yewwi Askan Wi ne moom lañ tànn. ñoom ñaar ñëpp bokk ci Yewwi Askan Wi lii tax su aane pëccëxoo am na ci Yewwi le mandat ne Yewwi ak Wallu bu tasee ñett ñi ñoo ko tas muy Barthélémy Dias Ahmed Aïdara ak Lamine Thiam. Le Quotidien mel ni ku naan àndu politique daal waxaale la wala waxtaan ba juboo te Yewwi ak Wallu waxaale nan waaye ci seen waxtaan wi juboo amu ci. lii Quotidien ne moom li nu jàpp moo di Barthélémy Dias la waa Yewwi Askan Wi tànn. Benno Bokk Yaakaar ñoom Aminata Touré la nu tànn. Ahmed Aïdara moom it nekk ca geneen wet ga ne du bàyyi tey ëllëg waxi nopp. Yankhoba Diattara ci journal L'Info yàq na fa luy tàkk te du fay Ahmed Aïdara ak Bougane Gueye Dany. ministre bi yore économie numérique ak télécommunication ne Ahmed Aïdara xamul boppam te nag kuy mbokkam li nga ko war a wax moo di ne cuuc day xam lekkam. bu dee Bougane Gueye Dany nag Yankhoba Diattara ne kuy digle càngaay dafa war a fekk nga sangu ba set. mu ne Bougane dafa war a jox cër député yi nu fal yees. li bees te ñëpp di ko waxtaane moo di màggalu ko Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul taxit daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp riir utali Touba. L'Observateur ca la bokk. journal Uri 15 angle corniche bi ne njiitu réew mi di président Macky Sall gaaw bi ñu weesu moo ngi woon fii ci dëkk bu sell bi andi fi ab ziaram. xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké itam daal di koy dalal tatagal ko ba noppeete waxtaan ak moom. Le Soleil national ne al Mountakha kay dafa delloo njukkal Macky Sall su aane moom Macky Sall li mu def ci dëkk bu sell bi di Touba ci investissement moo bari tax yéenekaay bi jàppe ko investissement double XL. bés bi la journée moo taxit Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ñaanal na ko moom Macky Sall. président Macky Sall ci biir journal bi ne li ko war rekk la def tey nag liggéey bi muy amal ci Touba du ca dellu gannaaw lu toll ni tarfatal ay nii. waaye nag Macky Sall nee na waaw góor day tax góor mën a yokk ak njàmbaarteem ci Les Échos ñu fekkaat ko fa moom Macky Sall muy kitaabu ci kanam xalif bi ne li mu bëgg ci réew mi muy jiite muy Sénégal moo di jàmm ji fi am sax fi ba faaw tey te buy dem bàyyee ko ci jàmm ak naataange. L'As Quotidien Serigne Mountakha Bassirou Mbacké kay nee na Macky Sall def na lépp li ko war ci Touba. Macky Sall itam seedeel ko ni li ko war ci dëkk bi rekk la def te it du dellu gannaaw benn yoon ci li muy liggéeyal Serigne Touba ndax moom wareef la ko jàppee. Tribune yéenekaay ne Macky Sall naam ne élection yu ñëw day lajj fii ci Touba terewul mu ni réalisation yi mu def xeeb na ko te it dina ko yokk. gaay yi bëggoon a yokk ba Barcelone teg nañ leen loxo. Libération yéenekaay moo ko wax mu ne li nu duppee Barça wala Barsaq dellusiwaat na. journal bi ne fële ca waaxuy jifir teg nañ fa loxo waaju dajale woon ay waxambaane ngir yóbbu leen Barcelone doon leen fayeeku ci diggante ñeent fukki junni jàpp téeméeri junni. Ndayan Lagos International, NCA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Au Kayar ndox mi